أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke Borom Tuuba dénkaaneb Sëriñ Alxaaji Mbakke xaadimul xadim bismillahi الرحمن الرحيم اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم صلاة وسلاما وبركة تقود بها للشيخ الخديم ما اخترت ورضيت له في الحال والمآل عونك يا معين وبك نستعين yow sama mbokkum taalibe bul jëw bul fen maa ngi lay digal ngay taxoo jàng alquran bis bu set ñaar fukki hizib wala fukki hizib ak juróom wala fukki hizib wala juróomi hizib wala ñaari hizib ak nisif wala sobon naka noonu xasiiday borom Tuuba xaada lahu llahu maxtaara lahu nuuru daarayni bis bu set ak jaalibatul maraaxib ak mafatihul bishri ak matlabul fawzayni ak kanzul muhtadin kuy tooñ du mucc kuy fayu du noppalu del muñ tey jéggale subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin